ay njariñ yu yaatu ci suratul ixlaas ni mu ñëwe ci naylul awtaar téerab Sëñ Suhayb moom nag dikar yu am njariñ la te yomba def lool kenn ku ne man ko bàyyi xel di ko def. Lim ci njëkk indi mooy koo xam ne day bëgg a tëdd nelaw te tëdd wetuk nday jooram daal di jàng qul huwallahu ahad téeméeri yoon. nee na buñ taxawee bis penc sun boroom day wax ne yow sama jaam bi jaaral ci sa wetuk nday joor tabbi aljanna. moom lay wax naa wa man araada an yanaama ala firashihi fanaama ala yaminihi summa qaraa qul huwallahu ahad mi'ata marra fa ida kaana yawmu alqiyaama yaqulu lahu rabb tabaraka wa taala ya abdi udxul ala yaminika aljanna. lam ca teg mooy qul huwallahu ahad ko saxal bis bu ne téeméeri yoon yàlla dana ko faral bàkkaari juróom fukki at. wa man qaraa qul huwallahu ahad kulla yawmin mi'ata marra maxallahu tabaraka wa taala anhu dunuba 50 sana. lam ca taxal mooy qul huwallahu ahad ku ko jàng gannaaw suba fukki yoon bis boobee di bàkkaar du ko ci topp deesu ko ci bindal bàkkaar. wa man qara'aha ba'da salaati subh 10 marrat lam yalxaqhu fi dalika al yawmi danbun. lam ca teg mooy qul huwallahu ahad ku ko saxal bis bu ne ñeen fukki yoon ñeen fukk bu ëllëgee bu ñuy jéggi siraat day mel ne moom suñ borom da koy tabaxal ca na muy jéggee day mel ni ku ko ci defal ay poto yoo xam ne ci lay jàppandu ba jéggi siraat. noonu la ko waxee wa man qara'aha kulla yawmin 40 marra banallahu tabaraka wa taala lahu manaaran ala jisri jahannam xatta yajuusul jisr. mel ni pont jahannam bi suñ borom da ko ci defal ay sooro wala ay poto daal yu mën a jafandu ba jéggi. lam ci tofal mooy qul huwallahu ahad ku ko jàng benn yoon rek daa mel ne jàng na ceerub alxuraan mooy boo defoon kaamil alxuraan bépp ñetti xaaj mel na ne jàng nga benn xaaj ba. wa man qara'aha marra fa ka annama qara'a sulusal qur'an wa kutiba lahu min alxasanaat bi adadi man aman wa man ashrak. waaw boo ko jàngee benn yoon mel na nga ne jàng nga ceerub alxuraan te it des na la bindal ci aw yiw ci limub ñi nga xam ne gëm nañ yàlla ak limub ñi nga xam ne dañoo wedd yàlla dañoo bokkaale yàlla mooy limub nit ñëpp des na la ko bindal ci yiw. teg na ci ne ku ko jàng fanweer yoon moom qul huwallahu ahad yàlla tabaxal ko téeméeri pale foofee ci aljanna. wa man qara'aha 30 marra banallahu tabaraka wa taala lahu mi'ata qasrin fil janna. teg na ci wamam waaw maanaam ku romb ay armeel nga daat koy jàng fukki yoon ak benn rek daat koy defal addiye ñi faatu loolu des na ko jox des na ko ci bindal tiyaaba yi ñi faatu ñëpp